yow nga ne doo fay sama xaalis ma ne yow ba si commandant bi boo ma fay tey dina tëj si prison bi yow. dal lan moo xew. waaye commandant. waaw kii kacapaa la kii bandi bu mag la kii mu ma amee sama xaalis maa ngi sama oto mu war maa fay sama xaalis ma ne du ma fay. ah bon kon yow da nga koy yor xaalis fa yow. déedéet monsieur le commandant lim la wax demewul noonu. naka la demee. kii dafa ma yeb si otoom. waaw mu yóbbu ma fayee ko ma 3500. waaw ma dem ba sama arrêt ma ne ko chauffeur may ma fii mu ne ma kat aw ma frein. ah bon mu ne ma il faut mu mbëkk benn garab pour mën a arrêter mu ngi nii sama blessure yi nii yëpp moom moo ma ko moom mu ngi nii mu ngi gaañu man maa ngi gaañu hôpital lañ jógee frais yëpp man maa ko fay ba pare tourné di ma laaj 3500. ah kon yow da nga yor oto di ko dawal amul frein xam nga loolu nu mu tudd loolu infraction la. infraction. infraction kay. ah man multiplication la ma jàngoon de. mais regarde-moi ce con là moom yow naka ngay dawalee oto te yow xamoo luy infraction. ah man si nga pour man oto man dawal rek laa si xam de. dawal rek laa si xam. dawal rek moo tax ñun jox la permis. permis sax aw ma ko. mais kon yow gën nga doubler sa bopp. instant bi nii pénalité bi nga def nii moo yokk triplé nañ peine bi. pénal. waaw di nga fay amende 3,500,000 yokk ci ah tu auras 2 mois de prison. 3000 ba 3,500,000. waaw. waaye léegi man maa ko maa ñëw di ko référé. waaw. mayaat naa ko sama 3000 bàyyi leen ma njëbi. brigadier. jërëjëf gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba mu jeex tàkk te bu fekkee abonné gu leen da leen ñaan ngeen abonné te ngeen activé cloche de notification bi ñu leen jox di jële ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.